képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Diomaye Faye président de la République du Sénégal xam naa fan laa jaar ba toog fii du ci pexe du ci amul benn pexe boo xamante ne ut naa ko pour toog fii donc duma ut pexe pour des parce que pexe desloowul ful nit pexe taxul toog fii lenn rek laa ameel Sénégalais yi ci temps bi nga xamante ne moom la ma yàlla natal ci fii ma toog mooy naka lay def ba lépp li nga xamante ne mën nañ ko soppi bu ma fi doo jóge ñu def ci jéego yoo xamante ne ku ciy ñëw tamit loo ciy continuer fekk ne sori na kon lu ngeen déggoo ci rapport bii lu ngeen ci déggoo te mu nekk loo xamante ne ñi nekkoon ci jam ñaajo ak ñi nekkoon ci plateforme bi ak ñi nga xamante ne ñooy kuréel yi leen yónni wala ñu teewal leen foofu juboo nañ ci loolu mën ngeen commencer dès demain di xool naka ngeen defee matérialisation réforme yooyu les seuls sur lesquels mën nañ am retard à l'allumage mooy ñi nga xamante ne dañu am incidence directe sur le plan financier pour lesquels l'assentiment du ministère des Finances et du Budget est important dans le cadre d'un cadrage budgétaire que lui seul est à mieux même de valider sous la houlette du Premier ministre et sous ma validation kon mën ngeen jàpp ne liggéey gi coono gi du réer incha allahu rabbi coono gi du ci réer bu fekkee ne les arguments du plus grand nombre ont plus de poids par rapport à la pertinence xam leen ne man je ne resterai plus dans le conseil supérieur de la magistrature et je n'en fais pas une obsession mais je pense que li tax magistrat yi bëgg président toog fa ça mérite d'être écouté parce que après tout c'est eux qu'on veut qu'ils soient indépendants mais même bu ñu leen dégloo te li ñu teg ci sama nopp man doyuma du tax ma toog foofu donc je ne tiens absolument pas à rester là-bas. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.